damay bañ moo tax arrêté leen rek ñu gaaw tënk moo gën balaa sama tànk bee yëngu maa ngi nuyu waa Daaru Muxti yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Anta Niang di xalifa borom Daarul Muxti di ci teg sëñ Cheikh Astou Faye mi nga xam ne mooy njiitu dëkk bi di chef de village bi di nuyu bu baax mbooleem njabootuk borom Daaru Muxti gi yëpp waaye di ci jiital Cheikhouna Bey mi nga xam ne mooy coordonnateur u Pastef ak Serigne Mbacke Lo mi nga xam ne moo coordonné lii di nuyu honorable Daba Wañaan ak magam Moustapha Wañaan mais nag di ngeen ma baal ma tudd koo xam ne bëgg naa ñëpp tàcc ko donte nekku fi waaye mooy absence la périprésence la ñu koy wax noonu la l'absence la périprésence mooy Nasirou Samb waaw tàccu leen ko bu baax a baax waaw ndax day doomi Daaru Muxti joo xam ne ñaar war naa tax képp ko bëgg Ousmane Sonko tàcc ko waaye képp ko dëkk Daaru Muxti tàcc ko ndax fii ci Daaru defe naa ne kenn mënu ko fi ci taxawaay waaye digganteem ak Ousmane Sonko kenn mënu ko ci waaw Ousmane Sonko bu bari woon xarit yu mel ne moom Pastef dana gën a neex kon maa ngi koy nuyu du ma ñëw ba fii te xam taxawaayam yëpp te du ma ko tudd maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sëñ Modou Kara Sylla waaye di nuyu Omar Bamba Diop mii taxaw dend ak man ak Cheikh Tahirou Fall ñi fi teew ñëpp nag war nañ leen a mën a tudd nuyu leen Moustapha Amar ba ci sëriñ Assane Mbacke mi nga xam ne mi ngi ci kaw toog ak sëñ Fallou ñaan mi ma àndal waaye bu loolu lépp jàllee pour bañ mu gudd Daaru Muxti dañoo nekk dëkk bu spécial ci projet bi ca dëgg-dëgg yàgg nañ ci politique waaye fulla ak fayda gi ñu am ci président Ousmane Sonko yaakaar naa ne biñ koy am Casamance sax amagoo ko ci Sonko loolu mooy dëgg te it bi ma fi ñëwee daaw géwal bi léegi nee na yaa fi ñëwoon daaw ñëwaat fi ren war nañ laa xam waaw bi ma ñëwee daaw wóor na yàlla nag dallu marakis bu ma gis ngeen yore ko moom na leer man ay ferme laa soloon wóor na yàlla waaw yéen a ngi may tooñ nag dàll yi moom bu ko maarañes moomut waaw parce que damaa dem ci élection yi nuyu Sonko mu ne ma ndax di nga jëli sa dàll yi daal wër doo ko jëli ma ne ko ma ne ko dàll yi maarañes ko moom yàq ngeen sama der bi nag wax dëgg yàlla waaye bi ma toogee ak moom président Ousmane Sonko ci ngoonu élection yi daf ne ma waaye yéen da ngeen a amoon problème ca sama dëkk ba waxul Daaru de da ngeen a amoon problème ca sama dëkk ba kon loolu wax bu sori la fii la jàpp ne fi la boole boppam te par la preuve li Sénégal di yaatu benn dëkk bu am ñaari député incha allah Daaru rek la ko soo ko day beral ndax honorable Daba Wañaan mais dina nekk député mais Cheikh Omar Bamba Diop mi incha allah dina nekk député loolu nag bu neexoon mu jël Daba Wañaan def ci département bi mais jël kii yóbbu ko 53e daan na ko Daaru fal may naa leen benn député kon du ma la teg fu jege waaye da koo jël yóbbu ko ci numéro 17 beral ko loxo nag ndax le 17 la élection yi mu jël chiffre 17 jox Daaru Muxti mu Cheikh Omar Bamba Diop loolu nag yaakaar naa du lu ndaw kon diggante président Ousmane Sonko ak Pastef ak Daarul Muxti loolu leneen la tayit nag bu lépp jàllee Sénégal ba mu daj ku fi mere Sonko ki nga koy booleel boo moytuwul Daaru Muxti nga koy fekk muy Cheikh Abdou Mbacke mu bàyyi Cheikh Khady waaw tàccu leen ko loolu nag itam du lu ndaw man de bu ma meree Sonko man su ma ko meree ma jàpp mu jàpp damay dem ci Cheikh Abdou boole ji ko kon nag boo moytuwul ku mere Sonko ci Sénégal ba koy boole ji Daaru Muxti ngay ñëw boole si ko
pour mu bàyyi wala bu dee loo koy digal pour mu def ko kon nag yaakaar naa Daaru Muxti ak Sonko jàmbaar ngeen nag waaye lu ngeen def ci projet bii jar na ko ndax Sonko da leen a féetale boppam tayit bu ngeen gisee yeex gee ñëw fii nit moom ñaareel du jóg di seeti boppam waaw koy seeti rek daa bokk ci yow waaye maa ngi wër sama bopp maa ngi seet sama bopp ci Macky Sall laa ko mos a gis waaw di seet sa bopp ba xam yaa ngi fem dé waaw mais koo xam ne fii nga dëkk moom man ngaa wër Sénégal mais guddi di nga ñibbi si Daaru Muxti loolu mooy président Ousmane Sonko ak Daaru Muxti projet bi nag li ci am solo mooy am na ñoo xam ne njërul ma leen di tudd mooy criminels yi nekk fii waaw nga xam ne lu ne piip ñu tiire fetal waaw waaw waaye nag maa ngi leen di xamal ne soxna si Mbàkke mais wax na ko léegi daaru dafa mérito li mu doon mu am ay njiit yoo xam ne dañoo nuroo ak daaru waaye ñoom dañuy dem Dakar jàpp ne fii ay kaw-kaw fi dëkk wut seen wali su xaalis su élection jotee ñu ñëw mel ne baana di jënd nit ñi ñu wateel leen ñu nekk député wala ñu nekk maire buñ paree ñibbi si te kër góor gi tëdd yéen ñii ñëpp kenn ñemewul a jaaxle dem kër élection ba élection moo leen di boole ak ñoom loolu nag dakkal leen te nag fii lu fi nit am ak nu fi nit mel yéen a ko def kenn juddi waalewu fi ndomba tànk bu la Daaru Muxti falut doo falu bu la Daaru Muxti faalewut kenn du la faale kon xool leen ñi leen faale ngeen faale leen man loolu laa leen di digal maa ngi kontaan nag ci ñëw fii ñëw kontaan goo xam ne xaw ma fu mu tàmbalee xaw ma fu mu yem tey ñaan yàlla lawoon fa woon soxna si Mbàkke nee na da ngeen a duma woon gars yi mais bi yoon na ngeen leen def dege-dege waaw bu ngeen ma ne ko nag bu ngeen leen defee dege-dege ba noppi na ngeen leen maafe ba ngeen baase leen